mbokk yi ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk si turam ak santam ñu ngi rafetlu baax seen ànd ak Ferlo FM 94.0 Daara ak 3w.jolofactu.com mbokk yi ni ñu ko baaxoo di ko ànd yéen seen émission pencum Jolof gaaw bu jot ñu ànd ak benn Jolof bu bokk ci diwaan bi ngir waxtaan ak moom lépp loo xam ne jëm na ci fànn yi nga xam ne mi ngi ci yënguwaay jaar-jaar yi nga xam ne si daal dina koy am loolu nag moo tax ñu ngi gërëm mboolem ñi nga xam ne ñi ñu ngi ñuy bay xel ñëpp wéy di jaale waat ki nga xam ne ki mooy imam Gorgui Ka bu Alfala bi nga xam ne bi ku yàgg déglu la waxtaan yi nga xam ne ñu ngi koy def ñaanal yàlla woyal fal suuf ci koom jaalewaat ko waa Jolof yëpp mbokki tey ñu ngi wéy di am ci mbégte bu baax nag daal ci Djibril Ba nag moom moo yor lépp loo xam ne jëm na ci mbirum suuf ci commune bu Mboula waaye tamit nag jiite li nga xam ne mooy comité pilotage bu forage bu Mbaye Awa te war nañ cee waxtaan ak moom ndax lu bëri ci askan ñu ngi ko ci daal di xaar lu jëm ci wàllu politique lu jëm ci wàllu développement Djibril ñu ngi lay nuyu am mbégte baax dëgg yàlla dara la. waaw daam maa ngi lay fay bu baax a baax di nuyoo déglukat yi yëpp di nuyu waa Jolof yëpp di wax comme li nga wax rek di jaale imam Gorgui Ka yal na ko yàlla wanale Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Jibril man bi ma ñëwee sama xel fi mu njëkk a dem mooy buñ la dalalee sama xel fi mu njëkk a dem mooy Yoro Sabou nag xam naa ne xëy na am na gone yoo xam ne xamuñu ko waaye ci wàllu taarix ak ci ay jaloore xëy na ci biir Jolof ko waa sa xel dana seddu guy xam naa Jibril de. waaw Yero mooy suma maam ndax moom mu ngi tudd Yero Samba Jooma Ba ki jur suma pap mu ngi tudd Geddaar Samba Jooma Ba moom fi mu tëdd tey mboy naan fa la papam tëdd Samba Joom fa la yaayam saabu tobo fa la tëdd moom mboy naan lañ ko denc moom Yera foofu lañ denc papam tamit Samba Jooma Pend foofu lañ denc saabu tobo mi nga xamante ne moom mooy yaayam moom nag nijaay la ci suma yaay papa la ci suma pap moom nag moom moo nekk suma maam boo xamante ne def naa lu bari référence lu bari ci moom laa ko jëlee parce que moom doon wax ay taarix Sénégal jamono Senghor jamono Lamine Guèye jamono Ly Faidherbe ki nekkoon gouverneur du Sénégal def ma doon rappeler histoire te borom xam-xam la woon ñëpp xamoon nañu Yero ku nekk jolof rek xam na Yero jaar na jaar yu bari fi ko yàlla jëlee maanaam fi mu jeexalee ci àdduna dafa jaxasoo ko waa Daaru Salaam Ndogandu jaxasoo ko waa Touba Alhaji Baara Falilu xalif général de Mouride defaloon na kaamil bi mu génne àdduna waaw. alors Yoro Sabou moom la mooy sa maam ci wàllu meen mooy sa maam tit ci wàllu geño ci wàllu baay ci wàllu yaay yëpp xëy na am na loo doon ci moom comme ni nga ko waxee ci li nga xam ne ni moom mooy ci jikko ci doxalin. waaw Yero macha allah doon naa ci moom de dara xam naa ni moom lenn rek la doon ci moom mooy fit bi mu yoroon ak jàmbaar gi mu yoroon. waaye ci wàllu xam-xam li mu xamoon ci àdduna lu bari xam naa ko alhamdulilah te Yero yàlla de ko jokkoon sens nguur lu mu wax buur rek buur def loolu lu mu waxoon ak ñi mu tombe woon jamono ñooñu dinañ ko dégg. te alhamdulilah te man jël naa ci moom daal référence maanaam moom mooy suma royukaay te moom man ak moom ñoo bokk benn soow bañ nañ ko ba gis nga Yero fu toogoon fii mu wax ma man maay kan gis nga maître Ka ak Papay Samba Ndiobène Kelli Saga ak Idi Ndiaye bu nekkoon PCR de Kamba ñett ñii man ak ñoom ñoo bokk soow ak Birom Ba maire bu Kamba. alors loolu am na solo mais xam naa ne nag bu ñu nee Djibril Ba rek daanaka léeg-léeg sax Koyli Alpha lañ lay dëkkal ndax tam mënuñ koo dindi parce que Koyli Alpha ak Koccee ji nga xam nga fa nga dëkk benn dëkk la waaye Koccee ji nga fekk baax. waaw man maa ngi juddoo Koccee ji laa fekk baax bi jamono bi mu ngi tuddoon Koccee ji Ayre suma maam mi nga xamante ne moom mooy Ndari moom tamit moom moo sanc Koccee ji Ayre mu dëkk foofu. ba à 1955 tubaab bi ñëw gas foofu forage tubaab bu tudd Pierre Lomé ci jamono temps colonial moo gasoon foofu forage à 1952 mu wàll 1955 jamono boobu Jaarga Ndari mooy ki nga xamante ne moo jur Muuya Jaarga moo jur suma pap moo jur Samba Naaw moom nag moo nekkoon boobu jamono chef de village Koccee ji Ayre moom Jaarga Ndari moom Boucar Arda Boye ki nekk député ci Jolof Boucar Boye de ñëw na ba gane ji moom
Koccé gi ayre foofu fi forage Mbayaa bi nekk tey moom Jarga Ndari. en tout cas Koccé ji kon dëkku cosaan la. dëkk cosaan la ndax Jarga Ndari lu tax ñu tuddee Ndari tuddee Mbayaa Koccé gi ayre. te Ndari mi ngi wax sax boo ko waxee sama xel day dem ci Jabi Sappo. waaw ndax Jabi Sappo amoon na Ndari kooku mooy Ndari dula gooda rella aralba kooku mooy maami ñoom Aliou Yera Ciilil mooy maami suma yaay tamit suma yaay pappam ci ñooñu la bokk mooy maami ñoom Amet Yaati waaw kooku Ndari dula gooda rella aralba la tudd kee Ndari aali besum Ndari aali mbuuldi saa teddi la tudd kooku mu ngi jóge woon depuis ayre laaw ba nit ñëwee lu tax mu tudde fale Koccé mooy defa ndekk ak Koccé olof da fekk olof yi Koccé mu ne fii nan la tudd ñu nekk Koccé mu dëkk foofu ay fan mu dem ñoom ayre yi ñu dem dëkk ci le law après mu sànce Mbayaaw mu tuddee Koccé gi ayre. alors mais Djibril li wax ji kay mooy Koccé ji dëkk cosaan bu yàgg lool la waaye xëy na ba tey dafa xaw a desee yaatu tuuti ci li nga xam ne lii moom mooy dundinu askan wi ba tey des na. des na li tax mu des nag mu ngi ci nun ñi nga xamante ne nun ñoo desee tey maanaam nun ñoo mujjee puso bi tey nun ñoo ko war a defaraat nun ñoo war a defaraat dëkkin bi nun ñoo ko war a rafetal nun ñoo ko war a yaatal war a ko def lépp lu war ci Koccé. léegi lu tax mënoo leen ko def. ci lenn li ci xat-xat jamono la ak topp li nga xamante ne moo xew ci jamono ji ku ne maanaam ku ne boppam rek maanaam da nga topp ni nga defee commerce nga am xaalis kii topp ni mu sàmmee nagam nag yi di meññe kii topp ni mu sàmmee xaram nanguwuñu dëkk comme li jamono bi laaj tey dañoo war a dëkk benn place defaraat gox bi jàngale li jamono bi laaj loolu lañ war a def. ndax dafa am ñoo xam ne ñi tey xëy na ñi cosaanoo Koccé ji bëri na lool waaye dañoo toxu wala maa nga dem feneen ndax loolu bu amee tamit dëkk bi du am doole. du am doole loolu li ko waral mooy ñu bari dañuy wuuti am tey koo gis mu ngi daw rek pour wuuti am bi nag moo leen yóbbu ñu wàcc gox bi. te dañ ko war a dundal. alors Koccé ji tey boo ko waxee tamit nag sa xel day dem ci Kuyli Alpha lan moo dox ci diggante ñaari dëkk yooyu. waaw Koccé ji ci liñ ma nettali moo jiitu Kuyli Alpha ndax Kuyli Alpha maam Ahmadou Alpha bu Kuyli moom bi mu ñëwee mu ngi jóge woon Fuuta bi muy dëkk foofu fekk Koccé ji dëkk na waaye nag bi mu dëkkee Kuyli yàlla def xam-xam moo fa nekk yàlla def sëriñ bi ñëw indi mbirum yàlla ñee dañ doon def affaire cosaan mun na amoon na ñiy jàng sax mais ñiy jàngoon bari wuñu lool bi Ceerno Kuyli ñëwee dañ doon dem Ceerno Kuyli man mii suma ñoom maam seen satal la Mbayaaw lañ doon sol seen satal la di dem di jullee ji jumaa Kuyli bi ñëwee ba ci xuru Kuyli bi amoon na maam bu tudd Gonjul moom mu mujj julli ji Kuyli sëriñ Kuyli Ceerno Kuyli mu nekk bu la neexee nga xëy rek sangu yéene sa julli jumaa nga sangoo sa kër nga waaxu Mbayaaw ba Kuyli nga julli fi loolu amoon na waaw Kuyli dëkk cosaan la dëkk bu indaale l'islam après Mbollaxi Kuyli mooy deuxième dëkk ci Jolof boo xamante ne moo dundal na l'islam. alors mais kay liy wax ji mooy mbirum diine lañ leen xamee ci Sénégal gi yëpp ràññee nañu leen mais yu mel ni yéen xale yi moom léegi da ngeen a bëgg a dugg ci wàllu politique bi xaw ma lu tax. waaw léegi xam nga lu tax mooy boo dugg ci politique ñii def politique dem baax la léegi politique xam nga politique bonut daam. politique nit ñi ñoo ko bëgg a dëkkal fu mu dëkkul waaye politique bonul ndax politique mooy indi forage politique mooy indi béréb fajukaay politique mooy indi goudron ak rang-rang kon nag politique baax na politique lenn moo ci bon mooy dem di xas gor baaxul nit ñi nañu bay loolu xas gor képp kuy dem di xas gor loolu aaya alquran sax bañ na ko képp koo xamante ne yaa ngi dekkal gor fi mu dëkkul te gis nga bani aadama yàlla def ko suturaal lu tax yàlla def guddi def bëccëg mooy suturaal bani aadam kon nag nit war na suturaal moroomam gor kenn warut nekk di xas gor loolu baaxul. Djibril Ba yéen ñi nga xam ne suñuy sëriñ ngeen wax dëgg yàlla léegi bu ngeen duggee ci wàllu politique bi damay bañ taalib yi xaw leen kii de. waaw taalib yi mun nañ dugg ci politique sëriñ yi dugg ci politique kenn ku ne bu mu laal lu moroomam soxla rek sëriñ bi na dëkkam am dara. gis nga tey président de la république day defal sëriñ yi loo xamante ne du ko defal taalibe bu mel ne man
lu waral loolu mooy sëriñ dafa am mbooloo. mais sëriñ bu la defalee rek defal na taalibe yi. waaw sëriñ moo am mbooloo léegi nag mbooloo bi ñuy soxla sëriñ dafa war a xamal nit ñi yàlla benn ñaar sëriñ dafa war a defar gox yi dafa war a defaraat jikko yi tàppe xol yi loolu mooy sëriñ li ko defee nag nit ñi waruñu nekk di wax ne sëriñ warut def politique parce que sëriñ bu def politique bu politique am baaxee rek dina baaxal gox bi yëpp. alors Djibril Ba mbokk yi la ñu ànd ak seen émission pencum Jolof moom nag mi ngi bokk sax ci ñetti kuréel yoo xam ne yu yaatu lool lañu ci àdduna ñu bëri bokk ci du ñàkk ne danañ ko gën a xóotal ci biir waxtaan wi waaye moom ci boppam jàpp leen ne moom mooy président bi nga xam ne moo jiite commission domaniale bi ci commune bu Mboula waaye tamit nekk président bu comité bu pilotage bu forage bu Mbaye Awa waaye tamit laata loolu Djibril Ba dugg nga ci wàllu politique parce que depuis 2007 man dama jàpp ne sax xëy na dafa xaw a yéex da ngaa xaw a yéex dugg ci wàllu politique lan moo tax nga xaar ba 2007 xëy na nga bëgg a njëkk dugg ci parti bu ñuy wax parti réew mi. waaw 2007 li ma dugal ci réew mi mooy Idriss Seck benn jour biñ ko gars yi jàppee fii damaa dégg mu ngi wax aaya alquran ma dégg fi mu doon wax ci suuratu Yaasin fi mu doon wax di tari ay aaya ba mu ñëw salaamun xawlan min rabbi rahim gis nga bi mu ñëwee ba foofu nag. yàlla moo def Idriss Seck dugg suma xol musuma bugg a politique. alxuraan boobu moo la duggoon. alxuraan bi yàlla xam na ne ak yoor bi alxuraan fi mu ñëwee ba salaamun xawlan min rabbi rahim ci biir suuratu Yaasin foofu laa wax ne man daal bis ni tey suma xol bi mu ngi ci biir Idi. alors saar woowu kon lan nga si jàppoon ba mu duggee la noonu parce que du nit ki waaye li mu doon wax la. waaw li mu jàpp rek mooy li nga xamante ne li nekk mbóot bi nekk ci suuratu Yaasin ak muslaay bi nekk ci suuratu Yaasin ak li nga xamante ne yonent bi jamono bi muy xeex ak noonam yi yàlla toroxal na noonam yi ngir suuratu Yaasin loolu tax na ma jël Idriss Seck keroog def ko ci suma xol bi ma ci duggee en 2007 musuma ci séentu xaalis musuma ci séentu dara alay Cheikh Mbengue mu ngi may dégg mooy suma témoin dugg nañ ci dem nañ ci ba jeex takk dem nañ ci élection yàlla def commune bi yëpp ñu jël deuxième bi ñu jëlee deuxième boobu ci gannaaw coalition Soppi. deuxième bi kay yaakaar nañ sax yéen a jël premier xanaa da ngeen a jóg. waaw ñun ñoo jël deuxième ci Sénégal ñun tamit ñoo jël deuxième suñu commune mooy commune de Mboula boobu nag ma ànd ak Alay Cheikh Mbeng di ñefe ba à 2009 ñu def suñu liste bopp. coalition Soppi 2009 mu ngi nekkoon coalition bu boot ay IRD ay PDS. ay parti yu bari nun ñu nekk réew mi sël bi ñu demee am nañ 3 conseils. kon yow El Hadj Cheikh ak Guère Ndiaye. mais loolu néewtoon dañu jàpp ne sax xëy na da ngeen a daanu bu baax a baax. parce que bu ngeen dee vraiment coalition bu toll noonu ngeen am ñetti conseils. waaw xam nga nun daam duñu nekkuñu woon coalition benn parti lañu woon. coalition bi mooy parti au pouvoir bi te xam nga ne Sénégal ni mu mel parti au pouvoir moo gën a am doole toujours nun nag benn parti lañ doon ñu defuñu coalition ak kenn bi ñu demee. ci local 2009 yi ñu am 3 conseils ñu am suñ 3 conseils ñu jàpp ci. alors mais ni ngeen ci génne moo xaw ni ngi ci génne parce que mën naa sax di ngeen ci génne parce que yéen ñëpp léegi moom génn ngeen ci muy yow muy El Hadj Cheikh muy Guère Ndiaye da ngeen a xaddi de lan moo ko waral lu leen Idriss Seck def. waaw man daal Idriss Seck defuma dara. surtout aay bi mu waxoon ba tey aay baa ngi fi de mi ngi jëfandikoo aay bi. waaw man Idriss Seck defuma dara. aay ci wàllu wax bi ak xam-xam bi mu ngi fi ba léegi. waaye problème bi mooy man damay liggéey bi ma nekkee au conseil communauté rurale damay liggéey te damaa gën a jege maanaam góor yi def ma doon xëcc benn jour góor yi wax na ma li ma marqué ndax nee na ma yow def naa la bis nekk tey comme suma rakk bi comme bara xam nga booy liggéey ak nit ba mu wax la man duma la campagne duma la wax ñëwal nga nekk suma pegg mais nag def naa la comme suma rakk xam nga nit ku ne xam na nit lu mu yéene rakkam mooy lu ñëpp ay rakk ay mag lañu loolu moom wax dëgg yàlla waxi politicien la rek. waaw mais boobu gis naa suma bopp ci wàllu liggéeyam parce que góor yi lépp lu mu doon def bokkuma woon ci parteem mais def ma doon woo di ma laaj suma xalaat ci commission domaniale bi ngay wax sax boobu man nekkuma woon ak commission domaniale maa ngi bindoon ci commission jeunesse des sports waaye def maa mujj tourné ànd ak Baye Abdou Dior ndax Baye Abdou Dior kat suma papa def ma doon wax boo demee Mboula demal ma ci Baye Abdou demal sa papa Abdou nga wàkk maa ngi koy nuyoo kaddu googu nag man Alay Cheikh laa commencé woon doon politique mais kaddu googu moo ma topp ba ma mujj Baye Abdou bu doon peinture ay garab sax man maay jël pot bi di peinture loolu nag laa toppee woon commission domaniale
dama am ci tuuti xam-xam. mais Idriss Seck mu defu la dara. Idriss Seck defuma dara mais xamuma ko tamit benn nit laa xam ci nitu Idriss Seck yi mooy Alassane Ndiaye ki nekkoon commune Thiès Nord kooku mus naa ñëw ba këram ba toog ak moom nii këram Thiès mais nag Idi musuma toog ak Idi musuma toog ak Yankhoba Diattara Alaye Cheikh rek laa àndaloon ak Ali Sala waaw. alors mais ngeen xëy rek bay parti bi noonu parti Rewmi en tout cas dara am ñu bëri noo xam ne moom lañ koy jàngatee ah. xëy na mënoo leen a yàgg ci opposition wala xëy na sax dañ ko góri laata ngay nekk président commission domaniale bi dafa am lu ñu la diggoon xëy na da laa diggoon commission bi moo tax nga béy ko. du loolu sax xam nga booy def politique daam il faut ngay déglu sa mbokk même bu dul politique lépp looy def da ngay déglu say mbokk nit day am ay conseil technique te mbokk mooy sa lépp. kon Djibril politique ku mbokk lay def. du politique mbokk sax mais lépp looy def da ngay laajte da ngay am say conseil technique ñoo xamante ne man fan lay war a teg suma tànk man su ma demee ba ma xam ne man ànd ak góor yi moo gën a noppalu ci man su ma ànd ak góor yi su may doomi ndey ñoo nga xamante ne man am na ñoo xamante ne suma yaay ak seen yaay ñoo bokk benn ndey musuñu ànd ak man ci góor yi lañu àndoon kon su ma àndee góor yi te man la góor yi di xëcc pour politique. ok da ngaa wéetoon kon ci la nga nekkoon da ngaa wéetoon. wéetuma woon ndax noonu ni ñooñu amee noonu laa amee ay xarit fu ne noonu la amee ay mbokk fu ne mun naa transférer ku ne ma toxal ko mu indiwaat ko mbayaaw mu wote foofu mais nag dafa gën yomb ma ànd ak war a defal parti Rewmi. munoon naa ko defal parti Rewmi mais parti Rewmi dafa dem ba dox bi doxatul daal. moo tax ma ne calcul politique nga def. waaw xam nga nag kuy politique da ngay calcul parce que li tax ngay calcul kuy politique da ngaa war a nekk ci lu dund mais boo demee ba nga xam ne lii day dee il faut nga génn ci yow. parti Rewmi bu dee ci commune bu Mboula ndax yow bokkoo ci El Hadj Cheikh bokku ci Guère Ndiaye ndax bokku ci. non bokkuñu ci ndax nun wax dëgg yàlla ku nekk ci nun day na waaram ci liñ ñu sasoon béy nañ sunu waar nun biñ demee ci commune Mboula xeex ba jël deuxième xeex ba bureau yu mag yi yëpp ñu am ci dara parti Rewmi jël ci Sénégal yëpp deuxième fi ñu njëkkee am lu ñu métti mooy fi ñu waroon dem élection législative 2007 parti Idi boycotté boobu nun am na man bokkuma woon mais Alaye Cheikh Mbengue yaakaaroon na poste député xam nga yaakaar jooju tas na te nun Idi diisoowut ak nun keneen ku bokk ci dirigeant di parti bi diisoowut ak nun loolu bu ko parti def rek man moom Djibril xaw ma keneen mais damay découragé parti dafa war a diisoo loo jiite da nga war a diisoo da ngay sooraale intérêt ñëpp mais bul sooraale yow su ma nekkul président de la république rek damay boycotté mu àndu leen ci woon. àndu moo ci woon man àndu moo ci woon Alaye Cheikh ñoom ànduñ ci woon waaw. ndax loolu da leen indi ay gàllankoor ci commune bi. waaw daf ñuy tardeel sax dañuy dem ne ba gars yi di wax ni ñii dañoo seey ñii dañoo dugg ci biir Abdoulaye Wade saa yi nañu léegi nag te yow xam nga politique bi ni mu mel dañuy wax ne maanaam ñii léegi ndekk duñu dara ay surga lañu léegi nekkaat nañu ay surga PDS loolu nag kàddu googu méttam ma téye suma bopp di calcul far yàlla def nag guri baa woom bi ma woowee mu ne ma yow bis ni tey def naa la su may rak. mais ci sa xaar bi dafa yàggut di Djibril da nga waroon a xaar comme yow de démissionné nga ci parti kay kilifa gu mag nga ci parti bi xam naa ne lu mu dee am nga ci yëngu-yëngu yoo xam ne def nga ba ñit ñi xam nañ ne wax dëgg yàlla am na loo xam ci wàllu politique yow kay da nga waroon a toog rek ban fekk si la. xam nga lu tax du ma toog parti bi Idriss Seck day xëccoo président nañu bay nun ñi yelloog ñi yelloog député Kalaas ak Alaye Cheikh Mbengue Kalaas ak Ali Salah Diop ñu xëccoo député nun ñi yelloog conseil départemental ñu xëccoo conseil départemental ñi yelloog conseil municipal xëccoo conseil municipal loolu mooy ànd mais doo ànd ak nit rek yow bu lii amut rek da ngay bay lépp saay man ànd boobu d'accord moo ci. kon yow yaakaaroon nga ne El Hadj Cheikh waroon na mën a doon maire commune Mboula. waaw nit booy defee politique rek war nga ko doon. boo defee politique booy defee rek yàlla mooy sottal bu yàlla sottalee mun nga doon lépp. alors léegi ba ngeen génnee ci parti Rewmi yéen ñetti conseil yu parti bi boobaak léegi seen wàllu politique moom itam jeex na takk mooy El Hadj Cheikh muy Guère Ndiaye. waaw jéekut sax parce que fi mu nekk nii man. bi ma démissionné Guère Ndiaye moom waaw mais El Hadj Cheikh moom day jeex ndax bokkatu leen jubluwaay ci politique. waaw ba El Hadj Cheikh bokkuñ jëmukaay ci politique nii actuellement mais man keroog bi ma paree ci parti Rewmi góor yi baa laa fekk góor yi mun na am dina déglu émission bi. man ko déglu kay. waaw man keroog bi ma ñëw ci góor yi baa nee na ma dangay jël oto nga def ci ay nit ñu dem ci jubóokaa man maa ko wax man yow laa fekk man nekkuma ci keneen góor yi yow mii laa fekk. dew ma ci juboo dew ma ci farisiilat
dew ma ci keneen ci dirigeant parti bi yow maa ngi sa gannaaw waaw man loolu laa xam boo ànd ak nit da ngay ànd ak moom ba mu jeex tak moom mu dem ba si yàgg démission waat ci URD moom Goury Ba. waaw léegi bi mu demee ba gistu ci URD li ko doy laaj nañ def nag en concertation ñu def benn yëndu këram bu ñu defee benn yëndu këram mu ne ñu léegi moom génn nañu gistuñ suñu bopp fale léegi fu ñuy jëm dañuy jëm ci parti bi yor nguur gi ndax boo yoree gox maanaam lu toll ne commune àndoog nguur loolu day métti ci commune bi. kon Goury daal transhumé. du transhumé sax liggéey la rek xam nga toxu ci parti opposition dem ci parti au pouvoir liggéey ndax Goury bu demutoon ci parti au pouvoir li mu am tey ci wàllu forage du ko am. mais ba mu daal di nekk maire yàgg na lool PCR ba maire lépp URD. waaw PCR ba maire URD mais URD ci boppam moo njëkk a dem xam nga URD ci boppam ñi ko diriger ñoo njëkk a dem fekki président bi leen président joxe seen wàll ñoom ci nak wi léegi moom Goury gisut wàllam bi mu gisut wàllam nag ba benn jamono moom au conseil territorial jox na investiruñ moom député jox na investiruñ te Goury tamit du maire dong la war a soxla dafa war a soxla leneen ak leneen. kon yéen génn gi mu génnoon ci URD àndoon nga ci bu baax a baax yow. ànd naa ci bu baax à 100%. waaw alors tey jii bi nga ànd ak moom rek Djibril Ba da def li nga xam ne mooy 2014 président commission domaniale muy commission bëri coow la. commission bëri coow lool xaw ma sax lan moo tax nga nangu vraiment pour ne da nga jël suuf si ndax xam naa ne bi nga koy jël sax coow laa ngi fi woon Djibril. waaw daam commission domaniale moom commission coow la parce que suuf moo tëddee coow waaye coow li yëpp ñàkk a waxtaan la bu ñu waxtaanee rek jubóo man. bi ma nekkee président commission domaniale 2014 ba fi ma toll nii damaa sàkk su may nopp lu nit wax damay xool rek li nga xamante ne lii moo war a nekk ma def ko lii waree commission bi ma doxal mais boo buggee ku wax nga déglu ku wax nga tontu gis nga olof wax na ko nee na ku boot bukki kaj baw la xam nga lu waral loolu mooy boo jiitee rek yow am nga coow tey si tey réew mi fépp coow la parce que boo jiitee dana am ñi nga xamante ne gisuñ seen bopp ci affaire bi mais nun biñ jiitee commission domaniale bi waxuñ ci lenn lu aay li ñu wax mooy lépp lu yoon def nañ ko def ku ñaan suuf frais de bornage la ñu wax loolu du jaay suuf frais de bornage mooy liñ la war a daggal ci ay hectare nga fay frais yooyu liñ koy war a borné ak liñ koy war a defaree ay document loolu bokkut ak jaay suuf. bëriwul tamit nga yaakaar ne 30 000 ak 20 000 francs yi bëriwul. xam nga 30 000 yooyu ak 20 000 yooyu maire ñëwoon na ba woowaat population bi pour waxtaan ñii jiite population bi ñoo bañ loolu buñ ko bañutoon affaire bi du coow du am fenn. mën naa wàññeeku sax. waaw ndax keroog bi ñu defee délibération bi samedi boobu balaa mu dellusi Goury yi ci boppam déplacé woon na ñëw ci village yi bi mu ñëwee woo ñëpp mu ne leen nañu waxtaan ci wàllu hectares yi nuñ koy wàññee ak nu ñuy def. xam nga luñ ko ton mooy nun defuñ loolu nag du wàllu waxtaan xam nga soo ma woowee tey waxtaan daam su ma la wujjee ci man ñëwuma waxtaan boobu du nekk. alors nga yaakaar ne xëy na yéen da ngeen a jël décision ba pare doo ko bëgg waxtaan xëy na loolu lañ yaakaar. jëluñu woon décision ndax boobu sous-préfet approuvé defut approuvé am bu ko sous-préfet approuvé nun mun nañ changé waat defaat beneen délibération ñu jox ko envoyé sous-préfet mais keroog bi ñuy wax loolu ci mairie bi rek dafa am ñoo xamante ne ñoom ñoo taxaw campagne foofu indi coow indi nun ñoo bañ te nag conseil yi bu majorité conseil yi délibéré rek yow xam nga délibération day jàll. kon Saer Niang xeex bi mu doon xeex yow yaakaar nga ne ci wàllu suuf si ne kenn du ko fi jaayee wala li ngeen ñu koy jaay kenn du ko jënd yaakaar nga ne kon njuumte la nekkee woon. njuumte bu mag sax ndax boo nekkee conseil xam nga boo nekkee conseil boo nekkee député assemblée boo nekkee conseil départemental yëpp a yem dangay xool majorité bi mooy décider. yow doo décider yow dong man Djibril Ba sama taxawee commune Mboula ma wax ne lii du am man dong mënu ma dara conseil yi ñooy décider conseil yi nag majorité bi fu mu far foofu mooy dégg ji rek. alors bu boobaak léegi nag fan la mbiri toll yéen a ngi joxe mbaa ñi ngi jox seen i kayit parce que am na ñu bëri ñoo xam ne xëy na jëndoon nañ ay jamono nee nañu jotuñu seen kayit. waaw loolu moom maire moo ko mun a leeral maanaam ci wàllu kayit man duma ci dugg parce que loolu wàllu maire la. yow kon boobaa yow lan mooy sa liggéey kon. non xam nga man li suma liggéey mooy gëstu ndax fii kenn moomu ko ndax fii Géer Njaay ñaan ndax Daam Njaay moomu ko woon ndax fii Jibril Ba ñaan Jubayru Ba moomu ko woon
loolu mooy suñu liggéey commission bu ko defee délimité tamit maanaam nattal nit ki lu tollook lu mu ñaan suñu liggéey la mais nag wàllu kayit loolu wàllu maire la maanaam diggante maire ak sous-préfet ak trésor loolu man du ma ci dugg mais xam naa ni ba léegi nit yaa ngi continuer di ñaan suuf ñu ngi ñaan ay kër ñu ngi ñaan ay tool. boobaa léegi liggéey bi fan la tollagum lan ngeen ci defagum comme yaa jiite commission domaniale bi. boobu ak léegi nattal nañ ñu bari ñu ngi ñaan def nañ ci ay étape parce que kër yi de am na dëkk sax yoo xamante ne defoon nañ leen ay alignement pour yokkaat dëkk yi yaatalaat leen fu mel ne Mbuula ñetti quartier yëpp Ndaween Ñangeen Mbéngeen ak Kojalal ci boppam këru maire foofu yëpp yokkaat nañ ko defaat nañ ko alignement. alors mais am na ci ay tool tamit yoo xam ne tamit ñi ngi ko doon wax xëy na ren moom weesu na waaye ci at yi ñu dëgmal ku bëggati tool léegi da ngay dem ñaani. waaw tool moom loolu la ñu waxoon ci délibération bi képp ku bëgg a tool dangaa war a bind sa demande ñaan boo ñaanee ba pare commission domaniale maire yebal commission domaniale mu dem gëstu ndax daa mii fu mu ñaan ubut caawa nag ndax dañoo wax ne ci code Pasteur dafa wax ni kenn warul dagg fi caawa nag bii di jaar di dem ci naan bérébu naanukaay yi bu dee tëjut bérébu naanukaay yi dañoo war a may borom tool bi fu mu béyee ndax mbéy moom liggéey la ñun ñëpp xam nañu Sénégal mbéy ak càmm ak napp moo ko yor loolu mooy liggéey bi. mais xëy na loolu lépp Djibril waxtaan war na ci mën a am ne buñ dee bay convoqué ñoo xam ne dañ doon dagg ay tool gendarmerie yooyu loolu xam naa war nga ko mën a ñaawal wala. xam nga ñoom li yoon wax rek lañ defut maanaam yoon wax na képp kuy ñaan suuf ñaanal mairie booy gor tamit ay taxaas yi di ñàkk demal eaux et forêts mu daggal la autorisation mais nag yow defoo ci leen ne yow daal da ngay wax ne fii xam nga ay suma maam moo fi moomoon loolu dafa jeeg Sénégal loolu amatul fenn sax ci Afrique suma maam moo fi moomoon loolu du wax nit daal na xool fi mu war a moom fi mu war a valoriser. alors mais Abdou Dior li nga doon woon ci moom ci li nga xam ne mooy commission boobu tey mën nañu wax ne kon lu bëri indi nga ci ay soppar ñi. commission bi man de ba léegi ci Baye Abdou rek laa def royukaay ci wàllu commission domaniale ndax Baye Abdou mosta nangu coow mosta nangu tamit même bu taxawee ci site bi di liggéey boo ñëwee di coow moom du la déglu day dem rek def liggéeyam ni mu ko waree mu dem yoonam. léegi kon 30 000 yi moom ak 20 000 francs yi mooy lu dëggulee képp koo xam ne ki bëggati nga suuf ci li nga xam ne moom mooy commune bi loolu ngay joxe. loolu mooy dégg loolu nga war a joxe képp ku bëgg a kër 20 000 nga war a joxe mooy frais de bornage 30 000 bi mooy hectare frais de bornage loolu moo frais de bornage la tuuti. ñaata ngeen ci jaay gum bëri na tuuti. bari na kay kaw na bari de. xaalis bi mi ngi dugg ci commune bi wala fu muy dem trésor. mu ngi dugg ci trésor. mu ngi dugg ci commune bi moo yóbbu trésor. waaw alors mais mënoo xaymaa goo leen ñaata ngeen jaay parce que ñu bëri dañuy jàpp ne ba ngeen ko waxee ba léegi daal vraiment dafa mel ni ñu bëri sawaruñ ci. ñu bëri sawar nañ ci de ba léegi nit ñaa ngi ñaan ay tool de mais nag man xamaguma ñaata la wax dëggam yàlla parce que yoruma fii registre foncier yoruma fii liste boo xamante ne boobu lañ doon joxe waaye xam nañ ñi ñaan. en tant que président commission xamoo ko. xam naa ko mais yoruma fii document yi comme que yoruma fii document yi munu ma wax ci ab pare su ma waxee ci ab pare damay juum. léegi ku bëgg naka la war a mën a def dëgg-dëgg wan yoon la war a mën a jaar tey ba am. képp ku bëgg dangay bind man mii Djibril Ba dëkk sàngam maa ngi ñaan tool bérébu sàngam wala maa ngi ñaan kër mbéyeen wala mbayaa wala mboynaan wala kuyli nga bind sa demande bu leer nañ ak photocopie carte d'identité mu dem ci mairie secrétaire enregistré ko ci registre foncier nga fay sa 20 000 francs wala 30 000 francs mu dem trésor secrétaire dàggal la quittance trésor loolu ngay def commission domaniale dem nattal. en tout cas coole bi mu amee tax na sax ba seen premier adjoint El Hadj Cheikh Mbengue démissionné loolu wane wutoon ne jafe-jafe mu amoon ci mairie bi. est-ce que jafe-jafe mairie la wala man ci suma gis-gis mooy maanaam ñàkk a déggoo ci wàllu politique parce que El Hadj Cheikh Mbengue mu ngi may dégg xam naa ni bi mu génnee dafa génne ci parti bi génne ci fépp daal pour man daal El Hadj Cheikh Mbengue gisut boppam ci parti bi gisut boppam ci wàllu liggéey mairie bi mu génn loolu am na ci yoon loolu ku ne am na ci yoon. te yow fexewoo cee waxtaan ak moom pour mu dellu gannaaw surtout nag bu dee li nga xam ne mooy commune bi mais démissionné li nga xam ne mooy premier adjoint maire loolu koy mooy wax ci. waaw loolu moom def maa bett
man moom su ma yéegoon ne dafa démissionné xam nga léegi nit bu buggee def dara bind demande am ba def ko fu mu koy defee yow yéegoo ci dara munoo def benn démarche waaye man su ma ci yéegoon dara mun naa jéem a def démarche mun na am nag su ma defee démarche tamit du sotti ndax du man rek maa nekk ci commune bi am na ñeneen ñi ma gën a yelloo ñu déglu leen mun na am wax nañ ci ndax lépp luy xew ci commune boolu ku mel ne Baye Abdou Dior mu ngi foofu ku mel ne Moussa Sy mu ngi foofu ñoom war nañ ci defar ku mel ne Moustapha Babou Koyli mu ngi foofu ñoom war nañ ci defar rek mooy seen liggéey ñoom waaw. mais demam bi ndax indiwul jafe-jafe ci mairie ba ak na muy doxee. te mairie bi moom ni mu doon doxee rek lay doxee ba léegi ndax maire bi yaakaar naa daal maire bi titulaire bi ci boppam moo yor liggéey yi ndax man adjoint yi bariwuñu liggéey bariwuñu. mais yaakaar nga ne tey bu doon wàllu bilan Djibril Ba gis nga ne Gory am na lu mu fa liggéey loo xam ne tey mën nañu wax ne que lii kat xëy na moom moo ko fa def ba sax xëy na bu deuxième mandat jotaate war nañ ko mën a joxaat moom Gory Ba ba léegi tey bu buggee def bilan lépp lu muy wax ci wàllu bilan bari na ci commune bi. lu mel ni la war a joxe lu mel ne Gory ci bilan li mu jotal liggéey ci commune bi Gory def fekkoon fu bari amul ndox. def na ci même fii ñu toll nii. moom état moo ko fa def. non wax maanaam moom sunu budget commune chaque budget commune dañuy génne wàllu ndox mi chaque budget mun na am nag ñu ñàkk am xaalis bi. ci wàllu éducation dañuy génne ci wàllu sunu budget commune mun nañ am xaalis bi nag mun naa am commune bi bariwul ressource mais Gory moom wax fa dëggam yàlla gisaguma fenn fu mu ñàkk a def bilan bi tey mairie bi lenn la manqué mooy ay emploi maanaam nit ñu bari ay liggéeyukaay daal moo bari wut ci mairie bi loolu nag def nekk mairie àll. mais xëy na dafa am nu ñu liggéey foofu rek. waaw mooy li ma wax rek ni mairie yi dañoo nekk mairie àll amuñu ay ressources bu ñu amee ressource normale comme mairie Daara Jolof dinañ jël emploi yu bari. ñu fexe indi ay partenaires maire bi comme moom lañ fal mu fexe indi ay partenaires. Gory mu ngi démarché ay partenaires fi mu nekk nii. démarché na ay partenaires yu bari. mun naa depuis 2002 ba fi ñu toll nii. depuis 2014 bii rek laay wax ba fi mu toll nii mu ngi démarché ay partenaires am na ay partenaires ndax Gory Grande Muraille partenaire am la Grande Muraille mu ngi jël ay emploi yu bari lu mel ne FAO am na ci ay partenaires ñooñu dañuy jël ay emploi te dañ leen di fay lu bari amoon na partenaire beneen mooy Agila mais mujj na dem waaye nag. bari woon na ay partenaires te Gory mu ngi liggéey ci wàllu loolu mu ngi liggéey ci wàllu nu muy amee ay partenaires. kon ñi koy ŋàññi naan liggéeyu fi dara nañ ko fexe ba jëlee ko fi yow àndoog ñooñu. man de gisaguma ci commune bu wala ku tane Gory actuellement tey fi ñu toll nii. Djibril de waay ah. fi ñu toll nii. léegi naa conseil spécial am nga nag fi ñu toll nii. man daal gisaguma ku tane Gory ndax xam naa ni Gory liggéey bi moom amal na xam-xam li ci des mooy ñàkk a moyen commune bi. ñàkk ressource commune bi te xam naa ni Gory booy wax ak moom rek da ngay xam ne borom xam-xam ngay wax ak te Gory li mu yéene commune bi bare na wax dëgg yàlla bare na ay démarches yoo xamante ne mu ngi koy def kër gu ñàkkoon ndox na am ndox kër gu ñàkkoon yoon na am yoon béréb fajukaay na am loolu yëpp ay démarches boo xamante ne maire bu koy def loolu am na solo. kon daal yaakaar nga ne war nañ ko mën a jàppalaat pour mu amaat beneen mandat. bu soobee yàlla day faluwaat. day bii nii xam nga mooy 4e mandat moom am na 2e mandat am na 3e mandat bii nii bu soxlaa mooy 4e mandat da koy am. te yow da nga koy wax na ko laajaat ko. dama koy wax laajaat kay parce que gisaguma beneen candidat bu dul Gory. alors ni nga ko waxee mais lu jëm ci li nga xam ne mooy forage bi tamit nag xam naa ne wàllu domanial bi boo ci génnee faw nga wax wàllu forage yi moom daanaka Sénégal yu bëri dañoo am jafe-jafe rawatina na suñu département bu Linguère ba rawatina suñu commune mu Mboula bi ci mujj rek mooy bu Mboynaan bi mais tey Mbaye Awa lañ koy doore ndax yow yaay président comité pilotage bu forage bu Mbaye Awa alors mais tey jii moom vraiment Djibril Ba yéen tam am ngeen jafe-jafe ndax seen trésorier bi moom barki dem moo Ndiaye tekkale ndombal tànkam muy Dame Mbeng loolu jafe-jafe la de. waaw forage bi am na jafe-jafe biñ koy jël mu ngi nekkoon le 5e mois 2018 maanaam forage bi am na sunu loxo at yu tegal biñ koy jël nag li tax trésorier bi démissionné man mun naa am nekkuma ci xolam xaw ma lu tax mu démissionné waaye bokkoon na ci
taal nañ forage bi ñetti weer yoo xamante ne tuyau yi ndek duñ doon joxe ndox tuyau yi ci biir dafa amoon problème dama mujj dem hydraulique dafa am benn booy boo xamante ne nekkutoon sax moom mooy conducteur titulaire bi moom mooy conducteur apprenti bi mais moom moo dama ko jox 40 litres gasoil mu sol ko guddi dimanche mu taal bët set altine amuñ ndox mu yëndoo noonu mu ne ma président forage bi am na jafe-jafe ñu xëy ñu woo Umar Faye hydraulique bu Linguère Umar Faye mu ne xool leen ni ndox bi ñëwee yi ñu yeggee ci kaw ñu ne ndox mu ngi ñëw beneen yoon ñu defaat xam nga lu ñu mujj def tëj waan yëpp taal forage bi 4 heures 16 heures 0 minute ba minuit 0 minute set doo bi feesu ñu wax ne li problème bi nga ko waxee Umar Faye mu ne ñëw leen ma bindal leen mu bindal ñu jël lenge Louga gars yi ñëw te bu booba day fekk yor nañ bor gasoil lu mot 1 million parce que kenn ki yorel nañ 689 000 keneen ki yorel nañ 600 000. mais bor boobu lan ngay def ba mu bëri noonu nit ñi ñoo du fay gasoil wala ñii naan ci forage ma bëriwul. nit ñi ñu ngi fay normal problème bor bi mooy nun dañ doon taal par 3 bidons par jour maanaam 60 litres par jour lañ doon taal fekke ndox mi demut normalement maak trésorier bi fi ñu mujjee toog calcul ci mois de décembre 2018 bi mu toogee calcul ñu war a fay benn borom gasoil 910 000 mu ngi nekk 13 000 francs 70 bidons bi nga ko waree fay 910 000 fekk li ñu encaisse yëpp mu ngi tolloog 600 000 te xam nga loolu yaa ngi fay relevé yaa ngi fay vidage yaa ngi fay conducteur léegi nag bu booba xaalisam du mot fa la xaalis bi commencé manqué keroog heureusement borom gasoil bi au lieu ñu fay ko loolu 300 000 lañ ko jox ñu desel ko ay bor ci bor yooyu nag bokk na ci loo xamante ne trésorier bi xaw a ragal affaire bi mu arrière. oui trésorier bi mooy daa mbeng moom moo fi nekkoon mais ndax du dane xëy na ni ngeen koy doxalee moo baaxul ba ngeen am bor yi tegaloo yi mu tekki ndombal tànk parce que buy tekki ndombal tànk am normalement yow en tant que président war na laa wax lu tax. wax na ma nee na ma liggéey bi doxul comme que moom daal nun ñu ngi encaissé du ñu motal li ñu encaissé ñu ngi am ay bor moom day génn bi mu waxee ma nekk man ak yow de bokkuñ lu ñu fal ndax man nun ay délégué commune lañu yéen délégué village ngeen mais comme que loolu nga wax. man mënoo ma tere nit def bëgg-bëggam ba ko defee woo naa waa hydraulique ma gëstu bi ma gëstoo ci waa hydraulique nee naa leen man de amaguma ko ma téyel xaalis bi dañ ma wax ne wuutal koo xamante ne doy na la ci wàllu xaalis ndax trésorier boo koy def ku yor xaalis nga jox ko mu nekk gérant mu gérer la liggéey bi. mais daam moom xëy na indiwu fa benn njuuj njaaj ci wàllu gestion beeg lu déet amut benn njuuj njaaj bu mu indi daam lu leer rek la doon liggéey. da doon encaisse normal di bind normal bu ñu defee situation génneel ku ne xaalisam fay ñii ñu war a fay mu dem ma dem suma yoon. te dem moom bi indiwul benn jafe-jafe ci doxalin bi. indi woon na jafe-jafe bi muy commencé dem ndax xaw ma woon kan kan mooy encaisse xaalis bi waaye après bi ma waxtaanee ak waa hydraulique ma jël benn gérante bi mu ngi gérer xaalis bi normal xaalis moom boo amee ku koy denc normal rek day jaar yoon. alors mais li ci jaaxal nit ñi Djibril Ba ci ki nga xam ne kii moom nga fal muy Hola Ba je pense que moom la mais kooku du délégué ban charte ngeen teg ba fal ko feen ko fal. waaw xam nga kooku du délégué mais charte bi ñu ko teg mooy nun comité bi dañuy war a jël gérant wala gérante moom moo ñu géreel xaalis bi léegi moom de nekkul délégué bokkul ci bureau mais day encaissé ba ñu war a fay ñu fay ñi ñu war a fay yëpp te moom moo ñu jox gasoil tamit moom Hola moom boutique la moom moo ñu jox gasoil tamit. moom moo da ngeen cee jubóo rek waxtaan ba jubóo la. dañ cee waxtaan ba jubóo maa comité bi waaw. alors mais defoo ko ngir mbokk la wala jafe-jafe yi nga amoon moo tax déedéet defu ma ngir mbokk li ma ko defee mooy moom lu mu nangu ñeneen ñi nanguñu ko moom moo yor foofu boutique boo xamante ne mun na la jox gasoil ba weer dee léegi loolu ñeneen ñi nanguwuñ ko te moom day bind jàngana tubaab mun na bind bu leer mun na def ay bilan mun na def remplir de dossier yëpp ma jox ko. ñu waxtaan jox ko loolu. boobu ak léegi benn jafe-jafe amatul léegi ci forage bi. amatul jafe-jafe lu dul forage bi li muy consommé ci gasoil dafa bari li muy consommé machine bi daa commencé màggat nag machine bi depuis 2011 ba léegi mu ngi daw riir na fii lu bari
waaw te ñi fi naan see wala ñi fay root see dañuy bëri lool ñi fay jol see. li si nekk si robinet bare na bari wut ay nag waaye li fa nekk si robinet rek téeméer yu mot ñeent fukk la daana ay robinet waaw. alors mais tey mën nañoo wax ne yaa ngi ci def ay jéego parce que léegi moom xam naa ba tey amagu leen courant comme ni ko ñeneen amee pour doxal ko mais xëy na lu jëm ci li nga xam ne moom mooy machine bu màggat boobu xëy na yaa ngi ci def ay jéego balaa xëy na kàkk jafe-jafe am. waaw machine bi de li maa ngi ci def ay jéego ci lenn maanaam xam nga machine moom tey si tey ku mel ne ministère Aly Ngouille Ndiaye wala ku mel ne ministère Samba Ndiobène Ka comme que ñoom ñooy doomi Jolof wala ressortissant Jolof yi nga xamante ne mun nañu jàppale ba ñu amaat machine bu bees tàkk man loolu moo ma tere tey nelaw ndax xam naa ni forage bi fii ak waa SD ñëw jël forage yi su ma sañoon ñu am machine bu bees su machine bu bees mënta am tamit na waa SD gaaw a jël forage yi rek situation coow yi réglé. alors forage bi xëy na dama wax sax li nga xam ne mooy forage Mbaye Awa kese ndax yow yaa ko jiite mais forage yi am jafe-jafe ci département bëri na lool coow li ci comité de pilotage yi même bu Mboye naan bi tamit am nga ci xalaat ci coow loolu tamit. waaw xam nga coow lii man gis naa ci benn gis-gis lii kew Mboye naan moo kewoon Mbaye Awa moo kewoon Mbéyeen moo kewoon fépp mooy problème bi mooy comité de gestion yi fa nekkoon mooy asifor yi fa nekkoon seen asifor yooyu ñoo nanguwut a jóg. man nag gisuma kenn ku ñuy fal nga xëy rek nga toog rek nga ne yow da nga fay toog ba abadan te yow liñ la fal wax ñu la sax dañ lay fay weer xam nga ku mel ne daa mbeng mii kenn warut wax tey lekk na xaalis ndax ku bokk ci comité ba yàgg mu ne sànni na su may kayit man génni na mais wuy sa wuy man Jibril Ba daal fal nañ naa fi nekk rek ba abadan loolu teguma ko fenn man tey président Fora Mbaye waaye su maa ngi nii tey fii su ma sañoon ëllëg SD ñëw jël forage Mbaye suy SD di ñëw commune de Mbol na njëkkee Mbaye pour nga bay yow nga bay. pour man ma noppalu rek parce que SD day jàpp ci liggéey bi. te da nga cee sonn kon. dama cee sonn parce que li waral coono bi lépp loo jiite dina am ñi la sànni xeer dina am ñoo xamante ne même boo defee démarche na baax am ñoo xamante ne dañu taxaw fale yi di wax ne du nekk. pourtant ñoom dañuy jàpp léeg-léeg ni ñu falee li nga xam ne moom mooy comité de pilotage yi moom moo indi coow li yëpp. comité de pilotage yi ni ñu leen falee rek lañ leen war a falee sous-préfet woote na nañ def assemblée générale woote nañ assemblée générale ñii ñëw na ñii nanguwuñ ñëw loolu ku nanguwut ñëw mënoo ci dara. te ba am sax ñoo xam ne dañuy lànk na duñu fay ndox lu ci mel ni Mboye naan. waaw xam nga ñàkk fay ndox moom loolu moom du benn yoon man mii fi may wax ak yow coupé naa 5 robinet. coupé nga 5 robinet. 5 robinet Mbaye Awa. nga teg ko fan. xam nga lu tax ndox mi dafa am délai. buñ la waxee yow payer avant les 10 yow ngir yàlla les 11 fayal mais payer avant les 10 nga toog ba les 25 fayoo nga toog ba weer boobu dee beneen weer ñëw fayoo boo ko defee man dama ñëw coupé la waaw. kon de yaa ngi indi coow ca dëkk ba même waa Lende keroog maa ngi ci waxtaan nag ñi nga xam ne ñoo nekk foofu ñoom itam am na ñu taxaw na du ñu fay ndox ba maire ba ma xam ka am na lu mu ca daal di waxtaan mais daal problème nag en tout cas xam comme ni nga ko waxee nag peut-être hydraulique ñoom ñoo war a gën a xoolaat seen doxalin. xam nga forage yi moom nun comité de pilotage yi maire yi ñoo ñu war a jàppale képp ku fayut ndox na maire wax ak gendarmerie ci sens yi mu jël la wala ñu coupé la. xam nga mun nañ la ñàkk a jël sax mais nañ la coupé nga ñàkk am ndox boo ñàkkee am ndox rek di nga fay. en tout cas lu ci mel ni yenn diwaan lu ci mel ni Mboye naan moom bilan la ñuy laaj seen ab xaalis fan lay dugg ak naka lañ koy doxalee ak yooyu la yow wala loolu nga yaakaar ne population yéen ko ci même bu ko doon Mbaye Awa doon réclame te loolu nga leen wax. xam nga bilan moom assemblée générale mooy leeral bilan assemblée générale nag nekkul weer bu nekk def assemblée générale nekkul ne weer bu nekk def assemblée générale par at la. boo defee at mi assemblée générale balaa nga defaat Mboye naan defoon nañ seen assemblée générale kon ku def assemblée générale balaa nga defaat il faut beneen at. alors sa forage bi tamit barki Demba Ndiaye sàcc nañ sa benn batterie xaw ma nag batterie bi yow Jibril foo ci toll parce que yóbbuwoon nga mbir mi ci yoon parce que alalu mbooloo la. waaw man bi ma conducteur bi woowee xam nga suñu forage amul gardien te ci àll la nekk bi ma conducteur woowee mu ne daj nañ suñu kànnaar. jël nañ suñu batteur ci sens yi forage bi kay kon kër gardé wu ko kon kay mi ngi noonu rek matériel bi mën nañ ko jël Jibril. matériel bi daal forage bi noonu lañ ko fekkee mu ngi ci àll mais conducteur da koy gëstu tout le temps man bi ma fekkee ne dajji nañ bi ma conducteur woowee bi ma coupé rek dama woo commandant Sonko bi ma ko woowee la ma yónni ay éléments ñoom mbuuj bi ñu ñëwee def enquête topp nañ ci tranché bi ñu duggee ci kër ñu wax borom kër gi génneel ñu borom tranché yi
borom kër gi dem na ba jàpp ay booy yooyu ñu ne ñoom moom tranche bi waaye sàccuñu batterie bi biñ ko waxee dama ne commandant lu ci yoon wax mu ne ma yoon jàppu tànk ba mu commandant waxee yoon jàppu tànk dem naa ma jënd suma batterie jënd naa kànnaar boo xamante ne ku ko mun a dajji rek mooy ko xamante ne vrai agresseur du ay nitu àll yi waaw. alors mais en tout cas ba tey loolu wóorul en tout cas. waaw wóorut mais forage moom dañ koy garder xëy na ngeen fay nit mu garder ko loolu sax moo tane. waaw moo xam nga forage bi dafa amul moyen boobu forage bi li muy fay nii sax ay vidange ak ay relevé ak ay indemnité ñiy liggéey sax du mot boo ko buggee boole fay gardien day métti. en tout cas li nga xam ne lii moom mooy batterie bi mën nañu wax ne léegi kon bay nga lépp jënd nga batterie bi bés jeex na. jënd naa batterie waaye bayum maa ngi gëstu maa ngi def ay gëstu xam nga lu ñu sàcc moom fii ak ñaari at fii ak fukki at mun nga ko jàpp maa ngi gëstu. te maa ngi wut tamit loo xamante ne day sécuriser forage bi. bu soobee yàlla. alors oui fi ñu jeexalee xam naa parce que juróom minute moo ñu dese Djibril Ba ci wàllu politique am na ci loo xam ne lii wax nañ ko ci waaye te da nga bokk ci ay fedde wala ay association yu bëri yoo xam ne it mën nañu xalaat ne wax dëgg yàlla ëllëg ci biir da nga taxal benn xëy na benn mouvement gën koo yaata parce que for naa ko ci yow bëy nag. waaw loolu laa bëgg ndax fi ma nekk ni bokk naa ñetti association benn bi mu ngi tudd association internationale Suudu Baaba nag moom yaatu na mu ngi ci Afrique yëpp mu ngi mel ni Tabital Pulaar moo remplacé tey Tabital Pulaar te man li ma jot a mun a bind ci as tuut ci pulaar laa xamee loolu maa ngi ci ñaanal bu baax Yara Doora Jàll ak ki ma doon jàngale mooy Ablaye Ndong li ci des mooy comme que gis naa association boobu dugg naa ci amoon na association bi ma bokkoon bu tudd Wuuri Nafa boobu tamit dafa am idée yu ko taxoon jóg amoon nañ association bu ñu wax jokkere en dam xam nga lu jokk mbokk lu ne day gën a baax léegi nag dama ci suma kalaat mooy dama waxtaan ak ñi jiite association yi yëpp ndax benn bi Suudu Baab man maa ko jiite wàllu mbayaa mais yi ci des dama ci nekk ay membre balee nekk naa ci porte parole balee nekk naa ci chargé de mission léegi nag dama bëgg dajalee association bi ñu def ko benn mouvement boo xamante ne day yëngu ci wàllu politique ak développement du ñu wax politique kese yem ci dañ ciy boole développement lépp luy doxal suñu gox lépp lu ñuy dimbale li ñuy waxtaan nii ci wàllu forage yeeg ci wàllu mbéyum noor yeeg ci wàllu càmm moderne yi yëpp ñu dugal suñu loxo loolu laa bëgg bu soobee yàlla ñu taxawal ko ci ay mois de novembre yi. alors mais bu nekkee mouvement politique xëy na da ngeen di nekkaat ci nguur gi rek wala da ngeen di bëgg a ber seen saawo wala dem ci opposition wala dem fan parce que ñu ngi jëm ci ay élection locale. waaw bu nekkee mouvement moom ku ñu seet si ñu gis ci suñu bopp xam nga mouvement moom boo ko defee. yow gis nga góor yi ba pare kay yow kay amatoo leen la war a créer sax ay mouvement boo ko defee nii day nuru leneen sax Djibril. waaw léegi mouvement du nuru leneen mouvement bu ñu ko créer ba pare tamit. képp koo xamante ne da ngay def politique xam nga politique lu mu tëg mooy fi nga xamante ne gis nga ko sa bopp foo gisul sa bopp bokkatoo fa bu fa boolee sa bopp léegi nag nun bu dee ci pouvoir bi la ñu gis suñu bopp bu boobaa dinañ nekk ci pouvoir bi bu dee nag opposition la ñu gis suñu bopp ñu nekk ci opposition. loolu kay mën nga see tontu léegi Djibril ndax yaa ngi gis sa bopp ci pouvoir wala opposition bi loolu kay xaarut sax ba novembre wala octobre novembre kay. mënoon fa jël yegg. waaw tey si tey moom maa ngi gis suma bopp actuellement nii. ci pouvoir bi waaye nag bokkut ak mouvement bi xam nga mouvement bi bu taxawee li ñu soxla day bari du bokk rek ak soxla Djibril Ba bokk ak soxla village am donc day nekk soxla boo xamante ne day yaatu. mais bu boobaa xëy na yow yaa ngi nekk président commission bu boobaa yaa ngi nekk conseil Goury Ba. mais boobaa noo koy xaajalee noo koy wutalee. xam nga loolu mouvement bi ak commission bi xam nga léegi élection locale la ñuy jëm mouvement bi. mun na am candidat sax. mouvement bi même mun naa am candidat mun na bokk tamit ci soutenir ki nga xamante ne bu nekkee candidat ndax nun bëgguñu rek gunge rek toujours loolu bëgguñu xam nga lu ñu bëgg bu ëllëgee yow kay boo mënut nekk maire na nga nekk adjoint maire. loolu lañu yaa ngi koy xalaat baax. maa ngi koy xalaat kay. te lu mën a nekk la pour yow. maa ngi koy xalaat maa ngi ci liggéey. est-ce que mouvement bi sax xëy na ñi nga xam ne ñoom bokk ci association yi ci même ci li nga xam ne moom mooy commune bu Mboula rek am na ñu bëri ñu ci nekk. ñu ngi ci département de Linguère ñu ngi ci région de Louga ñu ngi ci Sénégal partout ñu ngi bii sax international Suudu Baaba international
alors tey jii bu ñuy jeexalee ci politique bi nga xam ne moo am ci wàllu càmm gi xontu jur gi xam nga ci la ñu toll ñu ngi ci noor bi ci yéedo bi métti na lool alors mais tey xam naa ne léeg-léeg nga dégg coow lu bëri lool barki Demba Ndiaye maa ngi koy dégg ci li nga xam ne mooy waa Tessékéré Samba Thierno Xawara nga xam ne mos naa ko invité fii moom itam ci émission bi mais dañu jàpp ne xont bi war nañoo seet ni ñu koy joxewaat mais bii yoon xëy na amul problème compte bi amul problème ndax ministère élevage nee na fu ne nañ jaay saaku 5200 waaye gis nga Sénégal càmm gi ba léegi dimbale wuñ ko xam nga booy wax càmm Sénégal da ngay yóbbu usine ripaas ci Jolof mooy xolu càmm da ngay yóbbu usine ripaas Jolof nga def foofu forage yoo xamante ne dañuy def ay mbéyum noor mais sàmm goo xamante ne xont gi gis nga sàmmkat yi syndicat yi ñuy wax ak coow yi ñuy coow yëpp kenn ne laa gis kuy jàppale sàmmkat yi mooy Samba Ndiaye bu Daara Jolof. Samba Ndiaye rek mooy def samedi ak dimanche du jaay benn commerçant te moom ñëpp xam na ni grossiste la waaye samedi ak dimanche day yombalal sàmmkat yi ñoom dong ñooy jënd. mais seen syndicat yi bu boobaa anañu ki nga xam ne kii moom mooy Demba Gedda ñoom ki nga xam ne kii mooy Ben Laden ñoom bëri nañu syndicat yi. syndicat yi moom ay syndicat cartable lañu. ku ne moom sa cartable rek maanaam sa saak ngay dem ci ministre xam nga man tey su ma demee Samba Ndiobène maa ngi yor suma saak ma nekk man syndicaliste la ban syndicat mooy ñi nekk ci àll bi di sàmm. déet am na ñoo xam ne am nañu récépissé kat ñu nangul leen vraiment am nañu récépissé. mais ñoom dañoo gëstu sàmmkat yi. ñoom dañu ñan ñoo leen fal léegi ñan ñoo leen fal ñooñu ko. dañ leen fal ba pare ñu fàtti gis nga nag xam nga nun Sénégal xam nga lu ñu war a bay mooy bu ñu falee nit rek dootuñ ko folli ba abadan syndicat éleveurs yi doxuñu wax naa ko man maa ngi nii membre la ci Galle Aynaat am naa ci carte de membre mais Galle Aynaat o syndicat Ben Laden o Aliou Dembourou Lelo syndicat yi yëpp a yem ñoom syndicat yi buñ taxawoon li ñu waree nii Samba Ndiaye def la ñuy def tey si tey képp kuy dimbale sàmmkat na nga yóbbu ripaas Jolof na nga def ci Jolof ak Ferlo na nga fa def lu doy. Sénégal gi yëpp nag Sénégal gi yëpp. waaw Sénégal gi yëpp mais rawatina foofu ndax foofu mooy xol càmm. kon jafe-jafe la bu mag a mag alors kon Samba Ndiobène tey boo amoon loo koy xalaata parce que syndicat yi moom ñu ngi fi comme syndicat cartable lañ moom dañu xaw a doy war de. waaw Samba Ndiobène lu ma koy conseillé rek mooy moom Samba Ndiobène Jolof la dëkk xam na li ci Jolof papam nekkoon na président Galle Aynaat moom xam na li ci Jolof na ni mu def ci ripaas bi maa ngi koy rafetlu ndax nee na ripaas bu kenn yokk saaku dërëm saaku 5200 bi buñ ko paasee mais tey si tey na taxaw communes yi yëpp na gars yi renouveler syndicat yi na syndicat yi am liggéey ci càmm gi sàmmkat yi yëpp nañu fipp syndicat yi bu dee syndicat yoo xamante ne dañ lay éviter ci rajo rek nga dem foofu wax bu neex jóge foofu dem yow doo gëstu sàmmkat yi coono bi ñu jànkoonte xoolal sàmmkat amuñ suuf bu nawetee béykat yaa ngi leen di sonal bu nooree càcca mu ngi leen sonal ñàkk xont mu ngi leen di sonal loolu neex. en tout cas doy na waar donte ne xëy na Aly Ngouille Ndiaye ci wàllu politique moom ngeen ànd ak yow Gori Ba ci Jolof wala. man moom Gori rek laa àndal ànduma ak keneen ku dul Gori man ànduma ak ministre ànduma ak keneen Gori Ba laa ànd ak tey bu ma gisee leneen suba nag ma def leneen loolu rek mooy politique. ànd ak tey waaye suba moom kenn xamul. waaw suba yàlla la xam nga tey rek laa nga mën a wax mais munoo wax suba ndax suba yàlla la te àdduna dafa bari nu muy doxee. nu muy walbatikoo. waaw jamono waay la. kenn ko wóor waay la joojo foo waay lot. en tout cas ñu gërëm la sant la vraiment wàcc la nga tàggoog ñi nga xam ne ñu ngi doon déglu Djibril Ba amoon nañu mbégte vraiment dalal la ci émission pencum Jolof ndax da ngay bàyyi xel li nga xam ne mooy émission bi te wàcce nga tamit yitte yu bëri ngir ñëw joxe sa xalaat ci li nga xam ne moom mooy commune bu Mboula ak Jolof geek càmm geek yooyu. waaw maa ngi lay gërëm daam di gërëm directeur rajo beek yëpp di gërëm waa Jolof yëpp di wax ne nag nun ñëpp nañ nekk benn nun ñëpp nañu bennoo ba nga xamante ne Sénégal yàgg na ko wax nun ñëpp nañu bennoo sàmmkat beek béykat yi ñoo bokk ndey ñoo bokk baay nun ñi nga xamante ne te yàlla def na ñu ngi ñuy jox ay forage suñuy loxo nañ ci dimbalee ñi nga xamante ne ñoom la ñu jiite nañu xam ne képp ku jiite ñu sànni la xeer mais nañu muñ nañu oyof nañu baxal képp koo xamante ne tooñ nañu ci wàllu commission domaniale yeeg commission yi nekk ci communes yi na ñëpp dégloo ñi nga xamante ne mooy population bi bu population bi nañ jege population bi di waxtaan ak ñoom di négocier ak ñoom ak maire yi tamit nañ jege population bi
loolu rek laay wax. alors jërëjëf ñu koy gërëm di ko sant bu baax Djibril Ba moom lañ àndoon ak mbokki seen émission pencum Jolof mooy président comité pilotage bu forage bu Mbaye Awa waaye tamit nag moom ci boppam moo jiite commission domaniale bu commune bu Mboula bokk ci association yu bëri tamit mbokk yi ñu ngi leen di gërëm di leen sant mu nekkoon seen émission pencum Jolof ci Ferlo FM ak Jolof Actu gërëm ñi ñu déglu ci biir réew mi ak bitim réew Dame Ndiaye moo nekkoon ci kàddu gi jox leen dox daje beneen gaaw ak beneen gan ci pencum Jolof jàmm ak jàmm. Mario mo bajala Mario mo